dogal yàlla te nangu ko te bu ginnaaw bu weesoo loolu yëpp en 1922 ku ne xam ne dañoo bëggoon dévaluer le franc CFA tubaab bi jaaxle ndax pour ñoom du leen arrange seen trésor bi ak fii Sénégal naroon na suux daanu dugg ci kàmb seen tubaab ci mbaaxam ak patriotisme bëgg réew mi bëgg Afrique bëgg àdduna war a xettali ñëpp ir xam jamais war a jël 500 000 francs muy téeméeri junni ngurtu jamono yooyu moo doon budget du Sénégal multiplié par 4 boo ko doon misaal ci jamono ji day nekk 3000 milliards mooy budget Sénégal fois 4 12000 milliards loolu ku ko def ci réewam jox ko borom daaru mu indi ko fii ci banque française fi siège su Sud FM ne tey te bi mu ko defee tubaab bi dañoo jommi ni kii moo gore fi ñu jaar ak moom mu jël li di ko def ba tubaab bu ñaan Thomas Clément ni Afrique de buy développé wala Sénégal ci Ahmadou Bamba mii lay jaar ak i taalibeem loolu am na ko naan Edem Kodjo ancien premier ministre du Togo mi ngi dund ku ko tàppee ci Facebook wala Google di nga ko gis observatoire Union africaine la nee na le développement de l' Afrique ne passera que par le mouridisme am na yeneen économistes yu ko wax moo tax kon réew mi Bamba ko c'est très légitime te yamul foofu sëriñ bi defal na ko waa Makka ndax 1925 Wahhabiti mooy extrémiste yi bi ñuy attaqué Médine xajaratu xaswaat mooy xeer boobu ñuy yëndu yu jóge àjjana réer dugg xalwa ku ñu naan Mouhamadul Kurdi yi moo ko jiitee gis naa lettre bi en arabe ñëw sëñ Tuubaa ni ko dimbali ñoom ndax yàllaa ñu la tegtal Makkaa ngi jaxasoo te Makka dafa désert woon sëriñ bi jël suuf bind xasida Muhammadu Rasulullah jox leen ko ñu leen ni raw ngeen lorsque le fils d'Abdallah vous a choisi comme voisin rëcc ngeen ñoom ñu kontaan di ko tàgg naan ko la lumière de la sainteté est une preuve évidente mais ne peut la distinguer que celui dont l'intellect est illuminé di ko tàgg naan ko tu es le cheikh de la haqiqa de la tariqa et de la guidance y compris les créatures en toute évidence il est l'océan de savoir qui déborde de bienfaisance il est l'astre de connaissance qui rayonne sur toutes les intelligences dafa gudd mënumaa lim lépp naan ko nag tu es notre sauveur et notre protecteur nous le clamons haut et fort pour que les générations futures trouvent la voie du salut dégg nga li ko waa Makka wax kon sauvé na keneen ku dul waa Sénégal moo tax bi mu bëggee dem Makka suñu borom ni ko rasulullah alayhi salaam da laa bëgg soo demee dina jug Sëñ Tuubaa ni kon du ma dem naa bàyyi julliti dem kon ku dem Makka amal nga njukkal Sëriñ Tuubaa moo tax ci enzeni baaxi mina sheytaani mu ni tawaafu man alaya ankara inday laay wa nabi lam yushkara ku may sikki sàkk boo demee Makka yonent bi du nangu sa aj yàlla du ko nangu waaw kon da ngaa gorewul moo tax ci xaatimati munaajaat mu ni kataballahu tabaraka wa taala anal baytillah al haram tarfawul malaykatu ila touba wa fi rasulillahi maal amin wax yu laay dégg nga décrété nag indil ma Touba Makka Touba waaye du bâtiment yi de bi ñuy toxal Saint-Louis capitale du Sénégal di ko indi Dakar du bâtiment yi këyit yi loolu leer la Serigne Touba foofu lay waxee jërëjëf Serigne Touba yàllaa ko njëkk a nee na yàllaa ma sant woo yonenti me tànneefam ya du muñ wujaani nee na ma jël sama xalima ni chakkarani allahu inda jami jundi yàlla sant na ma devant ses élites kon nekkat sant Serigne Touba ñun dañuy toppandoo yàllaa ñu ko njëkk a def addiye nee na yàllaa ma ko njëkk a jox ba may julli ci géej gi bi may tukki bata bay daaw nee na bi ma kàbbaree la sunu borom bég jox ma xeetu addiye ne wax na ko sëñ Moulay Bousso ki njëkk a joxe gàtt bi mu ko demee wecceeku ci màggal gi njëkk 1922 mooy ñàggal bi njëkk a am jour mardi ci njaarim am na ñu ne 1921 kon ndek addiye yàllaa ko njëkk a joxe Sëñ Tuubaa amul morom borom daaru la ko Cerno mu ni ko Mbàkke mu ne buñ ne Muhammadu Rasulullah mu ni ko xanaa julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko man nag mu ni ko xanaa nga dimbaliñ ci mag ñi dañoo déggoon amul morom kon moo gën a xam ne yàllaa ko kennal bokkul sax ci course gi nee na yàllaa ma kennal moo tax bu ñu naan Sëñ Tuubaa kenn la kennal Sëñ Tuubaa am ñu amul tawxiid nanguñu dogal yàlla naan loolu déedéet Sëñ Tuubaa ko wax tax diimu xaalixul warasil wax da xaddama nii wala yëkkaana wax da Sëñ Tuubaa ko wax yàllaa ma ber ci beram gi kennal ma jox ma ngëneel moo tax bokkul ci course bi kon dégg nga lépp lu ñu wax kon Sëriñ Tuubaa wax na ko pare dañuy toppandoo rek sant na ko jox na ko addiye kennal na ko amul morom moo tax baabul muridina wal muridaat Cheikh Ibrahima mu dégg ma doon doom yàlla maag mooma yem ci Serigne Touba lu ko neex la ñuy wër suba ngoon nee na Serigne Touba yàlla amul ci moom sago wax na ko ci xasid ak mu mitu waduudu wuddani bilantihaay bi am ni wal bishri wa billuhaay yow aji cofeel gi yow yàlla yaa ma sopp gu amul fu mu yem boole ceeg confiance ak mbégte moo tax murid yi am confiance te mbégte Serigne Touba ko moo tax ku bëgg luy neex te gën a gaaw lépp a baax de waaye Serigne Touba daa gën a gaaw mooy ko Muhammad Rasulullah rek boo fa jaaree da nga am yàlla moom ni mu wax ci mooy bi inni bi mat xi xaayantu rib xi xat an wa nuj xi maal bi naay dama lay tagg samay salaire di yokk sama succès di yokk may am ay ngëneel ku bëgg gaaw am ay ngëneel salaire bureau yi doyul tagg Sëñ Tuubaa ak jaari Sëñ Tuubaa liggéeyal ko sa salaire day yokk mooy xéwal yu bari sa xol di neex même boo yoroo xaalis looloo jafe loolu amul prix waaw moom lay wax ci mooy bu sa succès nag di yokk ñu naan kii daa am bayre daa takk téere déedéet bayre Sëñ Tuubaa koy joxe xasida yi mooy li mu def ci xasida yi moom la naan xat faaka kab la xat baasa fat la fal duru wala wa naf u jaay yaa tekki jéngi esclavage yi maanaam jéng loolu dafa xóot
njaam gi ñu waroon def arabe yi mooy li ñuy def di importer seen diine ñun duñu arabe ay jullitu sénégalais lañu ay africain noir fier de l'être nag loolu sëñ Tuubaa tax duñu ay complexe arabe duñu ay civilisation occidentale murid lañ di ay taalibe looloo dàq lépp taalibe mooy cër bi dàq sëñ Tuubaa loolu la xat faaka kab la xat baasa fad la nee na ngënee li feeñ fal dur wala lor dem na wa naf u jaay ma jàkkaarloog tawféex yi nag mooy salaire yeeg payoor yi mooy màggal Tuubaa ak cant mooy li mu waxoon moo fi des wa umuri ilal jinaani yi dul des sama dund yëpp feet la feet nag du fo feet mooy xol bu rëy koy def ndax berndeel ak xéwal kon sant Serigne Touba rek a fi des Serigne Saliou wax na ko dara des fi du sant ak sëriñ bi nan sant Serigne Touba réew mi neex lépp baax